asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. suñu waxtaan ak yéen tey ñaari tomb lay doon. benn bi mi ngi jëm ci coow li topp Cheikh Oumar Diagne, bi ci topp mooy Imam Al Amin Dramé, muy ñaari nit yoo xam ni da nga leen di faral di dégg ci pénc mi ñuy àddu. ñu tàmbalee ci Cheikh Oumar Diagne, dama ne woon duma ci wax lu bari ndax nit bu yàlla dogalee mu nekk ci ay xat-xat danga koy ñeewante, ndax loo ca wax day mel na danga caa am bànneex, te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni bu leen feeñal bànneex ci naqaru jàmbur, maanaam mel na da ngeen ko yéene. mu ne bu ngeen ko defee suñu borom mën na koo tegg ci moom, teg leen ko, te loolu man bëgguma ko. kon duma yéene kenn la mu ne. su dee safaan la ma cay ree wala ma cay toog di ko ñaw wala di ko kekku. Cheikh Oumar Diagne yoon yu bare mës naa leen ko fi wax bu yàgg ba muy soog a jóg. sama ami la woon ci Facebook, booba Facebook moo fi nekk. ñu daw tuuti ma bind ko message bi dama ko enregistré ci sama messenger ni ko man dey maa ngi rafet lu ngay def daawa di jéem a yee nit ñi ci yenn façon yi nga xam ni mooy xew ci réew mi, waaye boo soppi woon doxalin bi yow itam dana baax. lii wax naa ko Cheikh Oumar Diagne te mi ngi may dégg, dana dégg sama wax ji du ñàkk bés. kon jomb naa muy dégg sama wax dégg ne dama koo sosal. loola ba ma ko waxee ca saa si daanaka la ma bloqué wala mu supprimer ma ci ameem. ala kulli xaal ma daal di continuer sama yoon, ndax nag wax dëgg yàlla amis Facebook moom mën naa àgg ba ci xaritoo bu gën doomu ndey daanaka. ndax am na ñu ma xamee ci Facebook ñoo xam ni samay dëgg-dëgg xarit lañ, waaye am na ci ñoo xam ni salaamaaleykum lay doon, maaleykum salaam, ku ne romb dem yoonam. bi ma daan wax ci ay façon am ak i manière am, bari na fi ñoo xam ne ñi dañ maa sikkoon te la ma doon wax di dëgg gu wér cëng. la ma doon wax Oumar Diagne weesuwul booy wax indil preuve. waay booy wax amul indil preuve, ku ko wax waxoo lu dëgg. mu ñëw fi tàmbali ne dëkk sàngam day dorog beeg yu bon yi nga xam ne ñoom ñooy dugg ci réew mi fa lay jaar. indiwul preuve ba fii ñu toog ko laajoon du indi preuve, ndax nag amul flagrant délit, amul benn source bu mu mën a sukkandiku. muy benn, wàññi leen nag. mu waxaat ne diggante muharram ak gàmmu xaalis bi ñuy dugal ci réew mi muy xaalis bu bon, xaalisu drogue ak xaalisu yeneeni bon nee na ci diggante feet yooyu ñuy def, wala boog li ñu tudde feet, nee na ci la ñuy profité di ko ci dugal. ak gon na ba ci ñi nga xam ne ñoo koy seq di ko dugalante dañ cay kenn ku ci ne da cay gis boppam. muy ñaar. àggoon na ba ci ni grande mosquée de Dakar dafa am ay signe maçonnique, bu Tuubaat noonu. àggoon na ba ci Mohammed VI roi wu Maroc franc-maçon la, ba yàgg mu ne du sax yamul ci franc-maçon, góor jigéen la. juróoma ngoog. ba mu ne Jibril Waar yow de nangam nga
ñu convoqué ko police mu taxaw ne dañu maa convoqué su ma demee yóbbu preuve yóbbuwul preuve. Omar bu yóbbu woon preuve du tëdd la mu tëdd digganteem ak Djibril War. mu taxaw fii ni mafia politico-religieuse moo ne ci réew mi. loolu am na waaye ñan la da ngay am preuve. mu tudd ca Thierno Bachir Tall àgg ba ci ne Macky Sall dañ ko faa may kër waaye loola man du problème bi mu yóbbul leen 1 milliard ci malet la ko def. ñu teg ci ñaari fan mu ni dañ ma induire en erreur. xam naa sax Thierno Bachir dinaa fa dem ziar ko. nga taqal nit jiiñ ko tuumaal ko tudde ko mafioso yi xaw ma mafioso ba pare wëlbatiku naan dañ maa juumloo. mu wëlbatiku ni gouvernement Macky Sall genn wàll gi yépp ay góor jigéen lañu. ñu bàyyi ko ca. mu wëlbatiku ne tirailleurs sénégalais yi ñépp ay traître lañu. mu taxaw ne femme de Nder yi c'est pas une vraie histoire. ñu woowaat ko ci plateau mu ne weddiwuma sax ne am na waaye ni ñu ko nettalee mais su fekkee ne ni ñu ko nettalee du noonu boo koy weddi da ngay indi yow version bi nga am. da ngay indi sa version boo xam ne bii soo ko tegee ci kaw taabal ji nit ñi xool version bee xool version bi nga indi ñu comparer ko ñu xool bu ci gën di dëgg waaye indi woo version naan niñ ko nettalee du noonu aucune preuve. toujours dans le style de certaines personnes qui prétendent détenir des listes de góor jigéen. wax rek am na ku ma wax bërki démb ne ma ñi fiy wax liste ñëpp soo moytul dañoo bokk ci liste yee ñoom ndax am na lool kenn mënu koo xamee noonu. kon mbirum Omar Diagne moo ko indi ci lu tay lii. waxoon naa ko ne ko sa gémmiñ sa làmmiñ wi naaru góor la. naaru góor nag bu xasee ba pepp yeew ba day dëgër ndax lu ko mooy day bajantu dagg ay gojam màmm dugg àll bi bala nga koo jotati coono la lay jural. mooy lii te waxoon naa ko ñaata yoon ci ay vidéo dégg ngeen ko vidéo yaa ngi fi soriwul. moo ko indil lu tay li nee na xaarul woon lii ci gouvernement bii nga xam ni ñoom dañ leen a tooñoon tëj leen kaso dëgg la waaye la ma daan wax man naan nag bu Macky Sall melee nii it bu leen ko waru leen koo may bunt ndax ay la yëwan moom laa daan wax wallahi moom laa daan wax li Macky Sall daan jàppe ñenn ñi jaru ko waaye nag lu ñu ko dikkuñu rek fekk leen seen biir kër jàpp leen nag am na lu jib mel na la ma waxoon kii nekkoon 2STV dama fàtte Assane non Assane Oustaz Assane je ne sais plus jàppoon nañ ko fi moom itam moo fi waxoon ne bu Sonko bokkul réew mi tàkk loolu ci réew mu normal duñ ci taxaw tellement parce que dafa toog ci plateau di wax rek yaram wi tàng muy kii mais loola suñ ca sukkandikoo mën koo jàpp mooy lii nga xam ni moom la ñu woowee nag Imam Dramé moom la ñu woowee Imam Dramé et li mu wax moom Imam Dramé ñàkk koo woo moo ma doon bett man nit ku baax du wanteer boppam nit ku baax du wanteer boppam c'est pas parce que dangaa bokk ci parti bi nga xam ni moo fi am doole tu te permets de dire n'importe quoi am na fi ñoo xam ni ci fan yii wala ci semaine yii passé wax ya ñu wax kenn waru leen a woon a bàyyi ñuy dem nii ñu def Imam Dramé lañ leen waroon a def woo leen parce que nag am réew wërta am ay privilégié ku neex lu mu neex waay wax
lañ daan jàppee ci jamonoy Macky Sall buñ ci jàppee tey jii je dis est-ce que jar na ko. waaye nag est-ce que yow dangaa fekk toog sa biir néeg rek téye saw làmmiñ wala nga ñëw ci plateau wax li nga war a wax góog dem sa yoon déedéet. lii nga xam ni moom la imam Dramé wax ku ko woyefal dalaa neex ku ko woyefal dalaa neex waaye waxul lu waxu nag te nag du ay wax yu amal njëriñ Ousmane Sonko ndax nag réew mi bu amee ay dof yu sël mi jëmale kaw am na ñoo xam ni ñoom ay nit njaay lañu ànd ak seen xel te façon bii nga xam ni moom lañ ngeen di waxe dafa leen di yebbi ñoom même bu ñu àndoon ak yéen far ak yéen façon yii ngeen di def day tax ngeen soof leen. voilà le mot. j'espère qu'il assumera ses propos jusqu'au bout. bu ngeen demee wax jooju nga wax bul fa nekk di ko jéem a wodd da ngay wax ni dama woote pour ñu créer benn liste boo xam ni bii ay nit lay doon yoo xam ni pare nañu pour rey seen bopp ndax défendre Ousmane Sonko ak projet bi. loolu nga wax, loolu la wax. kon yow yaa ngi woote violence bu jéggi dayo mooy kaay leen jaay seen bakkan. li xewoon dafa doy sëkk ak barke imam. Il faut que vous soyez sérieux dans vos sorties. Et quand on ouvre la bouche pour dire des inepties, il faut en assumer l'entière responsabilité. loolu moo war. parce que nag mënu leen a nekk ci réew mi am droit di wax lu leen neex ku leen tudd ngeen yuuxu daal ni bala ngeen a dem waaw dañu ma convoqué dégg nga réew mi nangam wax déedéet demal nga wuyu ji rek assumer say wax. ña lay déglu buñ la dégloo la nga fay saxal ak la nga fay weddi ca la sa toog di aju wala sa ñibbi sa kër ca lay aju. man loolu laa gëm parce que nag am na yoo xam ni ku koy wax yaa wutul jàmm. dégg naa nag pour daaneel suñu kàddu luñ ci yokk lu tuuti la. toujours ñu naan séeréer du wor. séeréer du wor, wolof du wor, joola bambara njaago du wor. foo ci dem fekk fa workat. askan wu mu mën a doon wala waaso wala xeet woo dem fekk ko fa. am na ñoo xam ne noonu la ñu bindoo. noonu la ñu bindoo ay workat lañ. askan woo dem fekk fa jikko yépp. askan woo dem fekk fa jikko yépp ci yu baax wala si yu safaanoo. nga gis séeréer buy wor, séeréer bu jub xocc. séeréer buy fen, séeréer bu jub xocc buy wax di dëgg. pël boo xam ne bii reykatu nit la gis ngeen leen jaasi moom salaamaaleykum ñu dagg sa loxo wala sa bopp. mais am na pël yoo xam dagguñu bopp kenn duñu sax laal jaasi gisuñu ko. boo demee feet gis njaago boo xam ne bii day naan sàngara di lekk yàppu mbaam di def ay yëfi ñaawteef. gis njaago boo xam ne bii jub ga amul ci weneen xeet woo koy gisati. kon loo gis ci lu baax bul ko askanele wenn xeet. loo gis ci lu bon bu ko askanele wenn waaso. ñi bëgg a baax a ngi baax ñi bëgg a bon ña ngay bon. loolu mooy li am. kon bu jaxase xelu nit ñi naan séeréer yeeg nangam foo dem daal fekk fa ka nga xam ni kii mel na ko neex keneen mel na ko soob. assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.